mais bu dee moom moo ko def moom moo xaru moom Pape Matar Diagne def na lu ma bett def na lu ma waxul woon la ñu déglante woon mënoon na ko sàmm mënoon na ko continuer moo gënoon ndax benn année moo ko dese woon ak lépp lu ñu ko fa mënti def mënoon na ko mun ba année bi jeex année bi su jeexee ñooñu dootu leen gis dootul ànd ak ñoom dootul nekk ak ñoom dootuñu ko moke mais le fait que nga benn année desi ko mu demee nii man moo ma métti. xamuñ bu ñu demee ci dëj ba yan message la ñuy jëmale ci mbokki woy dawla bi fi jógee ki nga xam ne dafa nekkoon suñu biir doon dund ak ñun dafa amoon ay relation yu am solo yu mu amoon ci ay jegeñaaleem ci ay mbokkam ci ay xaritam mu am fu mu leen féete woon am mbëggeel gu ñu amoon ci moom am cofeel goo xam dafa amoon ci ñoom su fi jógee dafa am lu rëy lu muy def ci ñoom dañ leen wax ay kàddu yoo xam ne ba ngeen demee ci ñi nga xam ne dañoo am ku jege ci ñoom yan kàddu ngeen leen di wax pour delloosi leen moom la ñuy wax soutien psychologique dafa am kàddu yu am solo yoo xam ne bi ngeen ko dëkkale seen nopp mën ngeen leen delloosi te du leen indil ay jafe-jafe donte dëj bi métti na lool dañ ko méttilu waaye du leen indil ay feebar yoo xam ne mën a dem sax ba indil leen ay jafe-jafe mooy faral nga dégg nit am ku ko jege lool faatu du yàgg dara mu fekk ji ko parce que naqar ak tristesse bi muy def ci moom. ñetti kàddu yi bokk na ci nga xamal ko ne ko yow mii nga xam ne yaa nekk ak moom yaa ngi nekk ci wetam nga xamal ko ne ko métit bi ñu ngi koy séddoo ak yow donte métti na donte xam nañ li nga yëg sa xol waaye jàppal ne métit boobu ñëw nañ ngir bokk ko ak yow loolu moom dafa bokk ci li nga xam ne dina ko wàññil tristesse boobu nga xamal ko ne kon métit boobu kat ñu ngi koy séddoo ak yow. beneen bi moom mooy nga xamal ko ne ko li nga xam ne tey jii moo am jëmale ko ci woy dawlo bi muy demam nekkul coobareem yàlla mooy sàkk doomu aadama bi boo ko soxlaa da koy yóbbu waaye nga xamal ko ne ko donte jógee na fi cofeelam ak mbëggeelam gi amoon ci yow mii nga xam ne yaay jege ñaaleem mbëggeel googu jàppal na du mos a nax saay nga xamal ko nag tamit kàddu yi rafet ak jëf yu rafet yi mu defoon fii ci àdduna fii ba ilaa yow mi diini du mos a nax saay jàppal ne loolu ba léegi nit ñaa ngi koy seedeel mu am ay preuve yu concrètes yoo xam ne gis nga ne ay xaritam ak ay jege ñaaleem ñu ngi koy seedeel bi ci mujj mooy nga defal ko ay propositions yu concrètes ci ay soutien yoo xam ne danga koy jëmale ci moom ci ay projet am wala wuy dawla bi ay projet yi mu amoon ay mbébét yoo xam ne amoon na ko ci yaayam wala ci famem nga xamal ko ne ko yow mi nga xam ne yaa ñëw ci dëj bi pare nga pour soutenir ko ci loolu pare nga ci lépp loo xam ne gis nga ne ay projet la ay mën-mën la wuy dawla bi mbébétoon na ko yow pare nga pour jàpp ci loolu pare nga pour soutenir leen ci loolu ñun loolu la ñu soxla pour que ñu mën a delloo seen xel pour que ñu mën a accepter métit boobu ndànk-ndànk ba ñu accepter ko ba mu jeex seen xol donte sax xëy na du si ma sa seet wécc waaye dina wàññeeku lool ba du leen indil benn feebar. mbokk yi tontu fi loolu la woon bu fekkee gan nga ci kër gi mën nga partager parce que yéen képp ku yittewoo vidéo bi.